maa ngi leen di delloo nuyoo. di leen delloo siyaare sëriñ bi. di leen dalal ci seen kër. ngeen xam ne fii yéen a ngi fi gën a yaay tey. di am mbégte ak sant. ndax imaam dafa wax lu am solo. bu ngeen dikkoon te waxu leen benn baatin. dikk rek dafa am lu muy firi. nit ñi nga ne ko jàpp mu ñëw ba fi yow rek dafa am lu muy firi. man daal li ma mën a wax tey seenub jaam laa. maa ak sama doom yi toog. Seydina Aliou sama jarbaat la sëñ Saliou nii sama doom la sëñ Xaadim ne mooy sama taw suñu Saliou man ak ñoom daal tey ànd ak sama rakk ji seen jaam la kër gi daal yéen a ko moom fu ngeen fi yemale seen bopp yéen a ko yem dégg naa lool sama xol sedd na lool li ngeen fi wax lépp nag yéen a la ñaanal yéen a baax yéen ay gor yéen ay jullit ndax ku ci ne fa nga ne man nga faa toog doo jóg ne maa ngi jëm ci kenn te du koy la nga bëgg lépp mu fekk la fa lañ ko bëgg kon su ngeen jógee ngir man mu doy di muy te xeebu lool xam naa ne tuxuma leen a jóg waaye da ngeen maa soññ si yokk si ndax li ngeen wax lépp kat dama koy fas yéene jël muy ak laxasaay boo xam ne dama koy naan fii tewaat sama dikk ba mu gën a dëgg li ma doon sàggan ak li ma doon doy di ak li may xeebu it ah soññ si yéen na si naa day gën a góorgóorlu maa ngi leen koy seereer ci lu ma doon yéene ak a jéem a jëf daf naa yéene loola yow ci lu baax kon suñu xol sedd na guy yëpp ci jataay bi xam nañ ci mbégte lool ci teewaay bi kàddu yi rafet na day rafet waaye li ma wax rek loolu yéen la yéen a ni mel waaye dund ndax sëriñ Cheikh na nii duñ leen xoole mag noonu duñ leen xoole rak ay sang dañ leen di xoole loolu yàlla dogal ndax noonu leen xam di ko dund di ko jàpp mooy ak taalibe bi mooy daw suñu deret mënuñoo def lenn lu may loolu mënuñu dundal lenn lu may loolu ñu ko sëñ Moustapha bi waxee mënuñoo doxee lenn lu may loolu am na loolu noonu buñ ko bëggoon a mënuñu ko ndax daa am lu sutti ko ci noonu looy ana ko buñ ko bëggoon a dox jëmit duñ ko man tànk yi day bañ bu dee looy wax la làmm yi du ko man bu dee looy jëf la cër yi du ko man loolu yàlla moo ko dogal ndax suñu waajur loolu moom i tamit loola moo sotti ko ci moom ba loolu la rogalaataa ñëw ci moom loola ma nga jóge moom itamit ci waajuram ñëw ci moom ndax xëy na lu ci bari nit ñi duñ ko bàyyi xel ndax suñu ki jur suñu waajur te tudd na ko noonu dafa jub Sëriñ Saliou ci njariñ ndax seen kër yi nii la defoon Sëriñ Saliou jub sees bi toog suñu mbaxanal di kaala bi def lépp jël seen Modou Adara waaye fa mu taxaw lii la def ñaari loxoom moom lii sëñ Moustapha Gueye daara ñii ci njariñ moom a ko nekk ñii ne sëñ Modou Adara def ñaari loxoom ne ko toogaatal ci sees bi mu dem toog solaatal sa mbaxana mu sol kaala waatal mu kaala ko moom mu summi ay daalam fekk fa mu toog nuyu ko su jotoo ko ne ko man sa jaamu bàyyi rek la la ilaha illallah loolu nag day loo xamante ni xëy na waxtaan la wu bëggoon a def sax waaye ca màggal ga laa ko bëggoon a jàpp waaye lii tax ma indi ci dafa bari ci yoon loo xam ne cër yu bari joxanteetuñ ko li ko waral mooy kii dafa am lu muy ñoddi ba mu ëpp kee am lu muy ñoddi ba mu ëpp te yaar yooyu su amee cër yëpp day yàqu lii dafa war a am nu mu nose woo war a am nu mu doxe su boobaa kenn ku ci nekk di nga xam fa nga war a taxaw nga taxaw fa te su boobaa luy am njariñ lay doon waaye yu baree yàqu na ci jëfin yi na ak gis yi ni ak doxin yi ba yu baree bari léegi réer na loolu sëriñ bi wax ci Maxaaliqu Niiraan kan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yu baax ak i meloom yu bari réer na ak doxalinam réer na mu topp ca doxinu saxaaba yi mu topp ci doxinu gaa yu baax yi yu ci bari léegi dafay réer ba adduna bi teew fi sunu kanam ak noonoo buy tàkk ci xoli nit ñi ngir lam añaan tax na kenn ku ci nekk defe nga ne bu jant bi doon wàcc nga téye ko te fekk doo ca dara lépp yàlla suñu borom rek la ak sëriñ bi waaye doonuñ ca dara yooyu nag ñu baree bari dañ koy réeral li ngeen def di jëf bu rëy boo xam ne ni ma ko waxee léegi rek yéen a toll ni ngeen jëfe jógu leen ngir man de da ngeen a jóg ngir seen jëmm yéen waaw da ngeen a jóg yéen ngir seen jëmm yéen a toll ni ngeen jëfe
ak ni ngeen waxee waaye man tollu ma ni ngeen may askanale man maa yées ñëpp mooy tax tey suñu xol sedd na bi doxe ni sant nañ leen di sant suñu rakk ji sëñ Mbacke Mouhamed noo bokk benn baay waaye nag yàlla dogal na bari naa ay rakk waaye tey ni yàlla dogale sama digganteeg moom dogaliwu ko sama digganteeg lépp rafet na waaye nag ni mu rafetale sama digganteeg moom ak jege gi ci moom rek la tey boo ma gisee da ngay defe ni ñoo bokk jenn ndey ndax doxalinam ni ma fonke fi ma teg ak yu mel lu baax nag mooy li ma junj léegi fi mu ne tey adduna sëñ Tuubaa dafa wax ne ku añaan du jariñu ci ngëneel nit xam jamonoon teew ndax fii ne moom lu mu yëkkati jëmale ko ci man ci yiwu muy yar muy teggin muy mbaax muy woyof boppam rek dara du ko ci moyaat dara du ko ci moy waaw bu doxalee woon neneen nit loolee ba tey dara du ko ci moy te du tey li fi nekk loolu dafa am solo kon moom dafa doxin wu xóotu ci ne ko imaam waxe léegi ndax fi mu ne kat sëñ Touba boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko jox doole bi mu jógee dafa am ñu ko nangul te dëggal sëriñ bi tamit noonu ñu baax ñëpp yi tamit noonu ndax man duma dara duma kenn ba muy xëcca noonu di ma tafe noonu ci boppam ndax ñoo bokk benn bàyyi ngëruma ko ci genn anam bu mën a doon day am loolu nag dogalub suñu borom la ni mu dogalee kii judd xees kii judd ñuul kii judd tuuti kii judd am yaram kii judd di gis kii judd gisut dafa am loo xam ne yàlla moo koy def ci coobareem loolu nag fi ne ngëm genn du mat ndare bu nit ki dafa nangu ab dogal nangu dogalub yàlla mooy darajay ngëm bari julli bari koor bari natt asaka bari jàng alxuraan bari tudd yàlla yooyu yëpp te nanguwoo dogalub suñu borom moom daraayam te dafa bokk ci nangu dogalub suñu borom nit ki nu ko yàlla def rek te defle ko ndax yàlla miy def moom day borom kàttan te tëgguwut kenn te ci coobareem rek lay doxe ñàkk gaa ànd nag daanaka dund ci sawara lay doon ni ma koy waxee waxtu ndax ñii yàlla def diw mii neexuma yow soo nga too diw de waxoog diwit yàlla ngay waxal yàlla nga song it bu dee yaa nga cay teg ay baata ki wax waaye waxoog diw de ndax diwum suñu borom la moo defal ci moom coobareem waaw kon loo def lu may bëgg loola bëggale ko rek da ngay daal di jóg ci julli ñi te léegi nag moo ñu dal lu bari loolu nag lii imaam wax ne noonu kat i ñaan niwut ci suñu biir lii ngeen def da ko firndeel mooy li ma wax rek ndax yéen ñëpp ku ci ne fa nga màndi fa nga ne màndi nga fa man loolu leer na ma de ku ci ne la nga am jàpp ko màndi na la man nga faa toog di naan doo soxla fenn dara la di ak mbaax nag mooy nga xam ne kat buñ màndee fii tamit ah war na noo jóg këlit màndi na kii màndi na waaye ñun ñëpp bu ñu dajee suñuy kàddu ñun ñëpp bokk génn dana am njariñ lu fa génn loo xam ne ñun ñëpp a koy bokk ku ci ne dana am lu mu la doole loolu mooy waral mag ñi fi mu ne daa nga gis ñu amee lu ne waaye dañ doon jóg dem seeti meneen mag ci yàlla ndax ruq-ruqaati suñu borom yi dafa bari nag dafa bari dëgg la dafa bari nit fi mu ne te dañoo wax ne yooyu judu fi nax maa laa yooyu judu fil baxar léeg-léeg nga dem ci dex fekk fa lu du fekk ci géej yow man ngay géej gi waaye dex gi am na lu géej amul kon géej gi dana soxla dex gi mooy tax yooyu yëpp dafay am solo lool ci woyof bi ngeen am ak ni ngeen toll ci dayo jóg ngir yàlla ngir sunu rakk ji Sëriñ Mbacke Mouhamed ak ngir sunu jëmm ji tey ji am nañ ci mbégte lool am nañ ci kontaante lool am nañ ci ak sant lool waaye li ma wax léegi nag lépp nag dañ koo jëlaat def ko ak laxasaay rek gën a takkuwaat gën a góorgóorluwaat ci lu baax yan ngeen lu bari it ci dikk ji ndax imaam mii fekk naa ko fa Sëriñ Mbacke Mouhamed sëñ Seexuna nii am na béréb buñ doon boo ma ko ma sa fekk defe naa ne xamal naa ko ma gisee jëm gi rek xam naa ne xam naa bu baax sax sëñ Moustapha nii xam naa way juróom bu baax am naa ci moom ak jàpp ba bërki démb rek sur na xaside jaar naa buntu hôpital bi ci buntu kër ga jaar naa fa sëñ Sidi bu mu jaar naa ci buntu hôpital bi
waaye bi ma xoolee kër gi sa waajur sama xel dafa dem ci moom lool ndax dama faa ñëw kër ga ñëw naa ko xëy na fekk ma la fa ay dikki naa ca kër ga bi ñuy ubbi jumaa ji bi ñu koy waaj a ubbi ñëw naa ba ca kër ga waaye keroog bi ñu tuddee sëñ Saliou rek la jaxas ci loola nag dama ko téye ci sama xol ndax man positif rek laa soxla loolu nga wax noonu di ko seede ci noonu loolu xëy na du noonu waaye loolu rek mooy suñu bëgg moom loolu rek mooy suñu bëgg suñu yitte yëpp mooy nit ku am yitte foo ko amee yitte rek suñu xol sedd na foo ko amee yitte rek nit la nga ne da nga cay dëggu loolu dafa am solo ci ak jullit keroog suñu jotaay boobee jotaay bi tey la sëñ njëgeen kàddu yi rafet na matala na sedd na suñu xol waaye lu ngeen yëg ci ne man ni diglu naa ko jariñu ca loolu baaxul yàlla ak seenu dégg waaye du koy wax xam nga léeg-léeg kiy wax ki koy déglu ëpp ko dégg ëpp ko xam-xam dana waral moom mu dégg yëgee noo xamante ni sax yow mu wax buñ la waxee ne la sa waxtaanoo nangam nga bëgg a defe ni ci yow la fekk du ci man xam naa du ci man it waaye yéen la leera ne ci yéen rek nit bu leer nekkee ci ku wax yàlla rek mu neex wallaahi nit wallaahi da ngay defe ni yow muy wax dara nga mën ngaa toog ci jotaay di wax nit ñi yuuxoo ko daanu fekk nit ñi ñoo yëg yàlla de ñoo koy dund de du yow dara néew ci yow yàlla moom ku wax rek ku bëgg yàlla mu neex la man de ku wax yàlla chrétien baag jigéen ak góor ak keneen ak man daal ku wax yàlla rek neex na ma billaahi waaw ndax dama ko bëgg loolu mooy waral nag booy wax defe ni kat yow miy wax yaa yëngal nit ñi déedéet nit ñi daa am lu ne ca ñoom waaw sa kàddu doonu ca dara day mel ni lu yëngu rek la yëngal la ca biir la ci seen biir muy yàlla joojee kon li ngeen di dégg seenu ci yéen la ne waaw ci yéen la ne maam Cheikh kàddu yi rafet na lool làmp te bégg nañ ci li imaam waxit loolu mooy mbirum Cheikh Ibra lu ñuy def lu ne boo ci jëfee rek ñëpp taxaw loolay Cheikh Ibra loolu mooy Cheikh Ibra yow kon yow Cheikh Ibra ma ñuy tudd di la tudd yaa nga ca bu wér waaw yaa nga ca bu wér ndax wax ji moom da ko indi xarfan bi xarfi mooy jëf rek kon nag yàlla yokk ko kàttal te yokk leen taw feex ak sutura noonu dégg loolu di tàllalaat suñuy loxo na waaw noo ngi leen di dékkaat suñuy loxo ci kóllëre noo ngi leen di dékkaat suñuy loxo ci sàkku ñaan waaw loolu daal na ngeen ko xam lépp lu ngeen nekk daal moom tey jii moom na ngeen woon jël naa buum takk saa baat jox leen ngir yàlla su ngeen ma diri jëm rek ma ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbacke